ci yoon dañu gëmloo suñu bopp di ñu bëggloo suñu alal juñ ñàqal suñu bopp saa su nekk yaa ngi ñuy gëmloo ne dañoo war a am loo xam ne dañ ko ñàqal suñu bopp saa su nekk yaa ngi ñuy gëmloo suñu bopp kon man daa aw ma sa fay benn yoon ndax métti woon na loolu wallaahi asi damay ñaan gudd fan ak wér wallaahi lu ma la war a ñaanal ak lu ma war a wax waaye borom daaru mi nga xam ne moom lañ bokk tudd ko man de lu ma mos jaaxle moom laa koy ñaan maa ngi koy ñaan ci barkeb Serigne Touba Mbacke mi nga xam ne moo ko defal lu defalul kenn Mbacke mu bàyyi la fi ba ca kanam ci barke Cheikhul Khadim mam borom daaru dunal janana ma daaru dunal te Mbacke bala boo dundee ma kay si ñun Mbacke bala dundal am jana baabu laay dundal janana ma daaru sa dundo gi njariñ la te Mbacke bala dundal am jerno baal Mbacke maa ngi lay siyaar baax damaa ñëw feddali sama siyaara ci sa jëmm ju tedd ji Casamance laa nekk Ziguinchor maag Adama Ndour ñoo bokk fu mu nekk xel koom laa tarbiyoo ci Serigne Saliou ba mu yeewee ma 2007 bi ma yeewee ba nëga ni jóguma siyaara ji benn sëriñ ndax dama ko jage woon bëggoon naa jëwriñ Adama sax ñëw teewe ko ndax am na cër bu ma yàlla jox Ziguinchor bopp Serigne Saliou woo ma ko defal lettre ba waa Ziguinchor njëkk a bind yut ko Serigne Saliou ba mu essayé man la ko jàng ma jàng lettre ba mu jeex mu ne ma sàllaaw de njàngin wi day tege na ci yoon waaye njuumte am na mu ne ma dama bëgg nga waxal ma leen ni ñett yi du ma ko defal nit du ma falal nit imaam ci dëkk ndax dëkkuma fa daan ni ba ca des mooy du ma ni kenn kay jébbalu si ci man du ma wutal kenn ab sëriñ mu ne ba ca tege du ma wàcciloo kenn jabaram daan ni man dem tànn imaam ba leen doy ba déggoo ca ñëw ma falal ne ma wax leen loolu ba ma leen ko waxee ñu dem jumaa ja xaw a am jafe ay jamono mu yeewi ma ni ma su ma doon dundaat day di doon ndaw Casamance lay liggéeyal Serigne Touba ndax suuf sa nangu na ma ne ko kon de Mbacke damay wuti lu ma liggéey mu ne ma tee nga faa jëm ma ne ko xawma fa kenn mu ne ma demal bi ma essayé ci gaaraasu Casamance bi wàcc benn ñaar fukki dërëm laa dese ma jënd ci kaasu café fukki dërëm ya des ma def ko ci sama poos am na sa taalibe bu nekkoon fii léegi ñoo dëkk waaw mi ngi nii bi ma fa ma toog la ma seen soxna fekk ni ma foo bàyyi ko ma ne ko Touba mu ne ma man de dama laa gis rek mel ne image su sëñ Saliou ba ñëw sama kanam yëkkati ñaari junni jox ma jëndal ma mat la akub siwo te amagumam nii fa ma taxaw ci garage bi yor saab saag ma bokk sama mat la ba téye ko ak sama siwo ba diir bu gàtt am jigéen ju jaay salade ba noppi këppoo paan ba romb ma ne ma looy wut néegu lu yaas ma ne ko mu ne ma suñ kër am na néegu lu yaas bi ma yóbboo ca kër ga bi ma duggee photo Maam Fat Jaxate laa fekk ñu def ko ca néeg ba may daal mu ne ma ki fi dëkkoon de taalibe bi Sëñ Saaliw woon waaye daa xëy rek dem kenn xamul lu ko yóbbu ma def fab diir ñëw fekk Serigne Saliou Touba mu ne ma fekk ma xel koom ma départ ñëw xel koom bi ma dikkee xel koom fekk ko daara yi daaru Tansiir ma ne ko Mbàkke de dem naa fi Casamance ba ñëw mu ne ma ana mbokk ya ma ne ko ñoo fa mu daan ni yii de am na fa mu ne ku ko fa mën a wut na nga ko fa wut mooy na nga fa tàmm reer teel a tëdd ak nangoo liggéey te bañ di guddee ca marché ba mu ne ma yooyu de boo ko fa saxee da nga fa yàgg ma ne ko Mbàkke ni nga ko waxee ne laay def 4 heures laay wàcc bala maa xëy di midi lu ne nag jiiñ nan ma ko fa ci am bu jàppande rek waaw suuf sax bu ma ko fa tibboon def ci siwo day jar waaw suuf bu ma ko fa tibboon def ci siwo balaa ngoon a jot mu jar waaw ba ma tëdd woo jëwrin Adama Ndour ne ko Adama Ndour mu ne ma waaw ma ne ko damaa bëgg a dem siyaare ji borom daal mu ne ma ah kon yaa ngi siyaare ji ma ne ko waaw mu ne ma loo ci jublu ma ne ko duma la ko waxte àgguma fa ba jógee fa bi ma fi njëkkee ñëw nuyu naa la waaye nuyu bee gàttoon waaw ma daal di dem damaa tëdd ba guddi Serigne Saliou Mbacke ci boppam man mosuma génn Serigne Saliou ni donga yi def man mosuma génn Serigne Saliou dama daa dem ba mujj may amul tiit naan Serigne Saliou li ma def ci moom jógee kër Serigne Mor Mbaye Cissé jàng Serigne Saliou laaj ay dong Serigne Mor yëkkati ma jox ma Serigne Saliou te mosuma tëdd ba gént Serigne Saliou mosuma koo génn suur bi ma ko génte daayira laa jógee kër Serigne Touba ga di ñëw
mu ne ma soo àggee nag ma siyaare jël maam Thierno borom daaru mu yéem ma lool ma woo Adama Ndour wax ko ni ko damay xëy dem daaru mu ne ma tee ngaa bàyyi ma ne ko danaa dem mu ne ma bàyyil ba fan yi ma ne ko dem gi sax jàpp ndiwul de waaye dinaa dem sama benn xarit buy liggéey Aresk directeur la woo ma ne ma damaa am yéene dem Touba te daf ma daa wax naan ma sa dem Touba gu bari gi yàqu xaalis la mu ne ma waaw mu ne ma damay dem Touba ma ne ko mu ne waaw mu ne ma àll naa la saa oto defal la ci 100 litres gasoil la ma jox ak bon 50 litres keroog moo ma andi Touba ma sëriñ bi ne ma na nga dem siyaare jël ma maam Thierno ma daan ni ko waaw Mbàkke waaye xaw ma woon man maam Thierno la ma doon wax ma dem Daaru Musi siyaar suñu bokku doos mu génne ci jàkka ji ma siyaare ko ba noppi bi ma ko siyaare ba noppi dëpp am doomam jun ma fa nuyoole maam Thierno ma siyaare ko ma delluwaat Touba bi ma delluwaatee Touba tëddaat ba guddi mu ne ma demal siyaare jël ma maam Thierno ba tey mënumaa xam ban maam Thierno la may wax bi ma tëddaatee ci guddi gi laay seetaan TikTok gis la ci Serigne Saliou ci boppam mel na moo ne ma kii laa lay wax looloo ma fi andiwaat la ca des nag du lu neex a wax du luy neex a wax ndax Serigne Saliou da daa wax naan bu leen ma miin ngir sama melowee gaaw a reegi la leen di alak mi ngi leen tiim te li ma leen yéene mooy woyof gi rek ngeen gis ci man waaye am na lool nag bu demee ba àgg fa la leen koy teg du ma ca man dara ndax day doon ay taalibe ni yow loola mooy firnde ji ma bëgg man maam Thierno mii du doon sama sëriñ te du ko mas a doon ci kaw suuf ndax am naab sëriñ suñ Mbàkke Sondoo ci laa jébbuloon bi mu faatoo ma jébbulu ci doomam waaye man de ku ma sëriñ Saliou joxañ kookaay sama lépp ndax tracteur a jaaroon ci sama kaw ba may dem xel kom sooxuma tracteur a jaar ci sama kaw ñu ñëw sëriñ bi ne ma doo dee da nga wéraat ba ñëw fii ma dox ak i beeke ñëw siyaare si ko mu ne ma saa yooyu ñëw de ŋàbb beeke yi day am lu ma yëg bu ma sañoon nga ba koy dox guddi googa laa tàggoog beeke yi di dox kon man sama dund ak sama lépp daa man ci sëriñ Saliou daa ko jooyal jëm mas naa ko ne Mbàkke de man gëmatuma kenn yow laa gëm mu ne ma nan bokk gëm yàlla mu ne ma ndax ku la tee gëm yàlla bis dana ñëw kooka wan la ginnaaw nga des ak yàlla mu ne waaye tamit nit dana la defal loo xam ne da ngay jël yàlla rek dëgmal ko ci kanama mu ne ma dëgmalal sa borom rek sama kanam moom nag moo ma la tegtal gi ma la tegtal tamit danaa ñëw te du ma gëj di ñëw te sëñ Saliou dara wax naan lu ne mën naa leen koo jàngal waaye lii moom maa koy defal sama bopp ci yéen muy fulla ak fit sëñ Saliou dara wax naa am leen fulla amu fit ab sëriñ dees koy tànn waaye sama bàyyi nekkoon fee rek jóge na fa naa dem te xamoo la ñee yoroon est-ce que yor nañ comme déet sëñ Saliou dara dee leen tànnub sëriñ di tànn jabar ba noppi dee leen tànnub dëkk ndax nit de bu bëggutub dëkk dana waral fu mu tukki yàgg fa waaye dëkk bu mu bëgg du fa gëj kon nag Mbàkke moo ma la tegtal te li ma mën a wax ñun ñëpp a ngi toog nii da nga doon maam Thierno ci kaw suuf. ëpp na boobu moom bu boobaa xam naa li ngeen suul dina bëri parce que ñi moom ak dañoo bëri. loolu du ci dara ëpp yooyu du ci dara Mbàkke dama laa bëgg a wax benn sa boo xam ne sëñ Saliou woo ko waxoon sëñ Xalil Sarr. sëñ Xalil Sarrum Maam Mbay Sarr. sëñ Xalil Sarrum Maam Mbay Sarr bi muy ñëw ci sëñ Saliou jógee Xabbaan ñëw ni sëñ Saliou dama bëgg a doon Maam Mbay Sarr sëñ Saliou dënn ba mu jàng sama kam ndax sëñ Xalil dama jàng téere yu bari sëñ Saliou ni ko ñi la mag ak a bari waaye yàlla bari sañ-sañ mu ne ko yàlla dana takkal nit garaatu xot bu samaan te taawu bàyyam di mu daal ni nit mën naa dem ba yor daraja joo xamante ni téewul day toppe waaye ñamey topp du doon seen morom ci biir taalibe yi rek am na ñoo xam ne seen i garaat na mu toll ñun suñuy garaat àggu fa waaye suñ borom da leen a boole ak ñun boole goo xamante ni bi ñooñu suti garaat ga waaye dañu am as topp lu ci leen di mottalee rek ñoom ñu yoraale suñu kaaraange mooy li nga doon wax léegi rek ndax boobu sax sëñ Saliou leeral na ko ci ne ko ba ma soxna Fat Jaxate di jox këllam ba def ca cere ni ma yut ko Modou Moustapha sa mag ja te sàkku ci mu ñaanal la nee na ba mu génnee daal dajeeg suñ mun Moussa daal di koy mu jox suñ mun Moussa loolu ba suñ mun Moussa ne xanaa lii toog leen bu baax bala ngeen a karamp toog leen bu baax ñu waaye mën a toogee bu karamp ku ñu karamp yëkk ci say tànk suñ mun Moussa ne ko toog leen bu baax lii de xanaa liggéeyu soxna toog leen normal nu ngeen mën a toogee pour bañ a karamp rek suñ mun Moussa ne ko xanaa lii liggéeyu soxna si la mu daan ne ko waaw moo ma ko jox de li ngir ma ñaanal la suñ mun Moussa daal di àgg suuf daal ne ko ñaanal naa la nii nga toll
lu Sëñ Tuubaa tàmbalee dina ma teg fay sëñ Saliou nee na booba la xam ne aw fanam dana gudd dana wér te li Sëñ Tuubaa liggéey lépp dana ko mottali mu ne waaye nag li may mot liggéeyub Sëñ Tuubaa dina am lool du ma ko mën a def ngir daa am ñu ngi ko cërale daan ne waaye bu boobaa nag yàlla na la barkeb kooka daal yàlla na la barkeb maam Cerno daal ak Seydina Ousmane guddal fan wi wéral cër yi yàggal la fi lool ne da nga yàgg ndax sëñ Saliou ne woon na Cheikh ñëw andil ñu nag ñu ray ko ba noppi sëñ bi yërndu seen fomi bari lool mu ne daa mel ne da ngeen a bég de ñu ne ko waaw Mbàkke mu ne kon de ki ko andi xanaa war naa bég ñu ne ko waaw mu ne li ma gën a ragal ci àdduna mooy ndaw ñu daw jublu nit mu ne kënu jublu nan ko bàyyi xel te xam ne yërmande yàlla nga ca moom mu ne ndax borom bi jaaw mbiram day gaaw a jeex ndax dootu ñuul kon Mbàkke ñun ñëpp jublu nan la ñaanal ma ñu am tawfeex ndax sun tawfeex mooy sa tawfeex sëñ Seexum sëñ Saliou bi sëñ bi làqoo dafa ñëw ni seen tawfeex ay sama tawfeex ndax mënumaa gàddu bopp bay mënumaa tabax te fas yéene naa liggéeyal Sëñ Tuubaa kon bu ngeen ma jiitalee rek ñu ànd liggéey bi day yomb lool Mbàkke ñu nit jiital nan la jàpp nan la te Sëñ Tuubaa tax te sa maam Sëñ Tuubaa amul lu mu mënul lu ne mën na ko ci jaam ndax Sëñ Saliou daana wax naan saa yu ngeen gisee ku baax di gis bëñam na ngeen ñaan te xam ne yërmande yàllaa nga ca kawam kon Mbàkke yërmande yàllaa ngi sa jëmm ji maa ngi lay ñaanal fan bu gudd lool nga wér dund at yu bare waaye Moustapha dem ne woon na Sëñ Saliou yàlla na nga sut yonentu yàlla nooyu aw fan mo reeni ko bëgg rek la ko tax a wax waaye xam nga ne du am waaye nag mën naa fee liggéey loo xam ne ba addunay tukki mu defi des daan ni ko téenal mu téen xool jaww ji mu ne ko mooma tiim de te ba addunay tukki mooy tiim ñëpp loolu rek doy na waaw Mbàkke TV Fallou ngir ngeen di jot suñu vidéo nag foo leen toll si biir réew mi wala si bitim réew da ngeen di abonné ngeen mën a jot mbooleem vidéo boo xam ne dugal nañ ko ngir mën a xam li nga xam ne mooy xew si réew mi ak bitim réew. bu leen fàtte ba tous cloche notification mooy tax vidéo mu dugal ngeen gis ko. aduna nekk na lii bi nga xamante ne fa la doomu aadama yi di dund te ci noonu la nit di ci amee ay xarit di ko bëgg di ko jàppale waaye ci noonu tamit la nit di ci amee ay noon ay rab wala sa ay jinne yi nga xamante ne yàqal ko moo leen tax a jóg. ndax si àdduna kese la soxorante am yàqalaate ak liggéeyante waaye heureusement bam na ay boroom xam-xam yi fi nekk yi la mën a defal ay ñaan ngir nga mucc si loolu te Serigne Khadim Faye bokk na si ñooñu ak Serigne Khadim Faye moo xam muy ku rab jàpp bandut ak sagom mën na ko defaral ay traitement yu baax ba rab bi bàyyi ko mu nekkaat nit bu mu nekkoon góor gu néew kàttan tamit ba du mën a dara soxnaam Serigne Khadim Faye mën na ko jox ay garab yu efficace ba mu yëgaat boppam lii di hémorroïde interne tamit ak externe protection ku cat jàpp tul yaakaar cuy tas góor bu rab jàpp ba muy masturbé wu ku bëgg a bàyyi tux wala naan ak yeneen woo Serigne Khadim Faye sa Kër Masar Alaaji Paate mu jàppale la si numéro bii di 77 914 30 30 ak Serigne Khadim Faye jaaxle jeexati na naataange yegsi na.